yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf mboolem yéenekaay ñu xëyandol ñoom ñëpp a sëgg sa ngém yanu seeni loxo di jooy borom raam daan mi daanu démb di Thione Ballago Seck. L'Observateur nañu Ballago 1955 2021 baat bu neexoon ba nelaw na ba faw moom Thione Seck atum 1955 ci la juddu démb ci dimanche ji fukki fan ak ñeent ci weeru mars 2021 ci la génn àdduna ci juróom-benn fukkeetam ak juróom-benn mi ngi faatoo démb ci l'hôpital Fann ginnaaw wopp ju gàtt ju ko fa tëraloon Thione Ballago Seck borom àdduna ngi demal maa ngi ñëw. L'Observateur ne nañu fekki na xaritam ba Blain Jigal fukkeet ak ñeent ginnaaw bi Les Échos nañu coronavirus moo ko tëraloon moom Thione Seck ñu yóbboon ko l'hôpital Fann foofee fa la faatoo la Sénégal nañu Thione Seck génn na àdduna musique bi ñàkk na ab parolier Soleil national nañu parolier bu amul mas ci musique bi dem na ba faw lii quotidien moom xëy boole di ko tàggu ak di ko jaajëfal ci li mu liggéeyal réew mi liggéeyal ko aada ak cosaan liggéeyal ko musique gu Sénégal ak musique gu Afrique La Tribune Sud Quotidien Libération ak Rewmi Quotidien ñoom ñëpp bokk nañu ci xëyee mu di ajj Papa Thione Le Quotidien xëy di ñu xamal ne ndaanaan lii di Thione Seck génn na àdduna démb waaye fu nekk la ay seede su rafet bàyyeekoo jëm ci moom le mandat nañu réew mi kenn desul Thione Seck dem na yóbbaale ay seede su bari te rafet ndaanaan yu bari ñoo ngi wax ci l'Observateur li ñu dund ak Thione Ballago Seck ak it li ñu jàpp ci moom mu di président Macky Sall di Youssou Ndour Baba Mal Omar Pène Ismaïla Lo Coumba Gawlo Seck Ouza Diallo Pape Diouf Sidiki Diabaté bu Mali footballkat ba woon di Alaaji Ousseynou Diouf ba ci Ajaratu Ñaaña Seck mi doon awu Thione Seck ay jamono mi ngi wax ci l'Observateur mbaax ak yiw ak yéwén ak dëggu gi mu mës a xam ci Thione Seck source wa nañu yéeneem ju mujj ji mu amoon ci kaw suuf moom Thione Seck bàyyi na ko ginnaaw mu di album bu mu doon naal tudde woon ko CEDEAO au cœur tànnoon ci lu mat ñaar fukki waykat yu bàyyeeko ci réewi CEDEAO yi ngir ñu ànd nag moom def album boobee waaye malheureusement album boobee buy sotti du ko fi fekk ndax Thione Seck génn na àdduna feebaru coronavirus bi la ñu ne moo ko tëraloon ba faat ko mu di aw tiis ak naqaru xol wu ñu yendoo démb ci réew mi maître Ousmane Seye dib xaritam doonoon nit ab awakam di ñuy wax ci xët mu njëkk Libération ne Thione Ballago Seck bi muy dem fekk na ginnaawam set na wecc ndax ñol yi mu amoon ak wàllu yoon sax yoon setaloon na ko ba mu set wecc keroog ñeenti fan ci weeru mars démb fukki fan ak ñeent ci weeru mars ci la ñu dégg xibaar bi mu di juróom fukki millions yu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou yëkkati joxe ko ngir ñu jàppale ci njaboot ak ñu lor woon ci manifester yi woon ci réew mi bu yàggul xibaar bi mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national ci l'Observateur ci La Sénégal Walf Quotidien ak lii Quotidien ñi seeni mbokk ñàkk seen bakkan ci manifester yi kenn ci ñoom mi ngi wax ci journalisé ko Mamadou Ndiaye la tudd di frère ci ndem si yàlla Cheikhouna Ndiaye waa ji nee na frère am bi faatu ku ci tëdd waa police tooñ leen ndax du takk der yi ñoo ko faat paaka la ñu ko jàmm faatu Mamadou Ndiaye ne bi fi Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko ñëwee di jaale si wax nañ leen ko ba ñu dégg ko waa Amnesty International sax bi ñuy sante ngir ñu porter plainte état bu Sénégal dañoo bañ ndax nee nañ leen autopsie bi ñuy defal ci hôpital Idrissa Pouye li autopsie ba feeñal moo di suñu frère bii di Cheikhouna balu fetal reyu ko waaye paaka la ñu ko jàmm faatu La Tribune nañu fitna joojee amoon ci réew mi ba lu mat fukki doomi aadama ak benn ñàkkoon ci seen bakkan kuréel gii di comité des femmes leaders pour la paix démocratie respect des institutions et état de droit ñu ràññee ci ay jigéen yu nekk ci ay parti politique ci société civile gi maire bu Ndakaaru di Soham Wardini ak ministre microfinance économie sociale ak solidaire di madame Zahra Iyane Thiam daje nañu keroog àjjuma ba defub déclaration boo xam ne la ñu ca tënkee dëxañ ko ca moo di waxtaan yi ñu nekk ñu wéyal ko ngir jàmmi réew mi La Tribune dañu fàttali ne kuréel googe mu di comité gi keroog ci bëccëgu 8 mars ci journée mondiale de la femme gi ca la ñu ko sosee L'Observateur xëy nañu xibaar na ñaar fukki manifestant ak ñett yi bëggoon a dem dajji gàbbu Cori Bank ne dañu jël xaalis ba ñoom ñaar fukki manifestant ak ñett yépp teg nañu leen loxo